لا يصلي وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. Ruuxul Adab TV xam ak xamle jàng ak jàngale yeewu yeete Ruuxul Adab TV mooy dundal xol yi. bismillahi arrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala ashrafi almursalin sayidina muhammadin sayidi lawalina wal axirin wa ala alihi wa sahabatihi wa ala tabiin wa tabiihim bi ihsani ila yawmi ddin rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. mbokki jullit yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. xam naa nag comme ni ngeen ko xamee comme def nañ muqaddima nuyoo te ki ko def ñun ñoo ko sant mu uutuñu ci bu ma ko doylowee yaakaar naa ne kenn du mu wax dara waaye Seydina Aliou Niass ñu ngi lay nuyu Seydina Aliou Diagne ñu ngi lay nuyu imaam yow ñu ngi lay beral nuyoo ak borom dëkk ku nuyu imaam nuyu borom dëkk nuyu sëriñ daara bay jàngale yaakaar naa ne bu dee dëkk jullit la ku ne mën ngaa gis sa bopp ci loola. da ngeen maa sant nag thème boo xam ne dafa mel ni lu yomb mais yombut te tamit ñu bari jiitu nañ ci te man bugguma dem rek toxal ay wax wala ma def ko ci ni ko nit ñi niñ ko daan defee kon yokkute du am moo tax tey dama indi benn façon boo xam ne bokkut ak bi ma daan defele bugguma mu gudd waaye dama leen di tàmbalee dugg ci conférence bi muqaddima muy introduction bi dama koy def benn xissa benn nettali boo xam ne ci bàyyi laa ko déggee bu ma nettalee xissa bu pare nag damay dugg ci conférence bi li tax ma indi xissa bi ci commencement bi ca fin ba ngeen koy xam lu système bu bees maanaam muqaddima bi may def ak tàmbali bi may tàmbali dama koy tàmbali bàyyi ko ba ca mujj ga ngeen xam lan moo tax ma njëkkee parce que dafa am benn góor bu sant Cissé lool xam nga sant Cissé lool ay firi yu bari la am benn bi mooy jub lool benn bi mooy xam-xam lool waaye benn bi tamit mooy bugg añ lool waaw góor gi ñu tegal ko bool boo xam ne bool bu kii la bu am solo la tegal ko ci yëpp waaye muy lekk daal di jël loxo bi dugal ba ca ron ba ca suuf mu tib ñu ne ko góor gi ñun xamee wuñ la woon ñàkk teggin di lii lan la mu ne déedéet du ñàkk teggin ñii di ma xool nii laa bëgg ñu xam ne du ma leen desalal lu ñuy lekk du ma ci desal dara loolu rek laa bëgg kon muqaddima bi tamit daanaka ku déglu ba pare da nga xam ne muqaddima bi soo ko déglu woon ba pare rek bu neexee nga def seel loolu moo tax ma tàmbalee dégg nga de muqaddima bi mooy lan mooy Seydina Aliou dama mës a dégg bàyyi mu nettali bu am solo boobu ci dëj la woon sax waaye nag am na lu muy jàngale mu ne dafa am benn sëriñ boo xam ne dañ koo xamee woon am xam-xam am mbóot am tawfiq dégg nga de képp kum jàngal da nga am xam-xam ci zahir waaye boo ko toppee ci baatin tamit dana la sol ay mbóot ba ñëpp xam ne yow mii am nga ay mbóot bu ne muy yar ay nit ay ajiyaal di leen génnee ñuy dem di yar ay nit di leen génnee ñuy dem ba ñaari xale yi nga xam ne ñoom la mujj a yar xale yu ndaw yu ndaw ci at mu yar leen waaye xale yi demuñ lu yàgg lool rek nit ñi yëg ci ñoom ak mat ak leer ak maanaam am xaybu xam yu bëree bëri ci xale yu ndaw a ndaw lañ yoo xam ne léeg-léeg ñu dem ci àll ba di foy waaye xale yooyu luñ la waxtu dégg ñaari xale yi dem ci àll ba ñoom ñaar am na jamono joo xam ne toujours dañuy dem ci àll ba ñoom ñaar rek fay ne kenn ki wax moromam ne ko man yàlla xamal na ma ne damay dee du yàgg dara fi ak ay fan yu ndaw ñaari fan wala nag waaw waaye li ma bëgg daal di la ko dénk mooy sëriñ bi moom ñëpp xam nañ ne
moom mooy sëriñ ñi ñëpp ku nekk yaa ngi ne ngéej mu jiite la waaye man daal li ma lay dénk mooy bu ma tee bañ teg ma ci kanam nit ñi na nga ko wax ne ko na ma dimbale ba bu ma jiite bu ma jullee dégg leen li muy wax lu garaaw la waaw ah mu ne moom wax ji rëy la waaye yóbbante la biñ ñëwee ba teg ko moom it boroom xam-xam la mu ne ndax dénkaane woon na ñu ne ko waaw dénkaane woon na lu mu dénkaane mu ne ko ah moom daal nee na daal nga dimbale ko bu dugg ah mu maandu daal di dellu gannaaw jël keneen ñu jox ko ñu jiite biñ ñëwee ba ci kër gi mu xool mu oo xale bi mu ñëw mu ne ko waaw moom ndax waxoon na la lan moo tax mu ne bu ma ko jullee te man ñëpp ne ngéej ma jullee leen te man maay sëriñam maa def ci moom lépp mu ne waaw wax na ma lu mu la wax mu ne daf ne bi mu ñëwee ci yow ba léegi gis ne ci yow jikko bu ko naw bu mu naw jikko yu bari waaye am na ci benn boo xam ne moo tax muy wax mooy ne musu laa gis nga tooñ kenn ba mu fi ñëwee ba léegi mu ne waaye problème bi mooy dafa mës a gis ku la tooñ nga jégal ku la mës a tooñ rek yàq fayeeku nga ci kaw te comme jullee néew mooy ñaanal ko yàlla ba ko ku mës ta bale bu lay ñaanal ñu bala mën naa am problème am waaw xam nga imam mii su fekkee ne nit mës naa ñëw ci yow am problème ñaan la njëkk nga may ko bu ëllëgee boo amee njaboot la bàyyi waxoon Senghor lé waxoon imam Assane ah mu ne ko man doom bi yoon su ma tukki mi Senghor moo ko financé ci commencement fin moo jënd bi yi ma àndat moo ko planifié nag mu ne ko ah maam da ngaa jub ak Senghor mu ne ko lu may def man su ma jubee it am naa ñu jubadi te ñooñu suñu amee problème Senghor laa ci war a waxat kon su ma juboo digg ak Senghor du baax ci sama njaboot kon loolu la waa ji doon wax mu ne ko kon moom i tamit comme yow mosoo baal kenn dire ndele mosoo tooñ kenn yi tamit bu gut yow nga nekk ki nga xam ne yaa koy ñaanal njéggal parce que mën naa am loolu wóoru mu daal di toog mu yàgg mu ne man nag kii damaa foogoon ne maay sëriñam waaye moom daal mooy sama sëriñ parce que jàngal na ma loo xam ne moo ëpp fuuf moo gën a am solo li ma ko jàngal te waaye li ma koy tontoo mooy li des ci sama dund bi baal naa képp koo xam ne nar nga maa tooñ dootuma jëflante kenn loolu bu ci kanamee buñ demee ba ca fin ba nag da ngeen xam lan moo tax ma indi ko ci muqaddima tarbiya lañ wax tarbiya boo ko xoolee tarbiya fi madrasa ñetti tomb rek la tarbiya ak madrasa ak ki nga xam ne mooy borom madrasa bi mooy yare waaw yar ak yarekat ak kii bi système bi nga xam ne moom lay tëral pour yaree ñett rek waaye bu ma ko bëggee gàttal lool baatu rabbu ci boppam baatu tarbiya ci rabbu la jógee rabbu mooy lan boo delloo ci rabbu mooy yàlla ci boppam moo tudd rabbu maanaam tarbiya éducation ci l'islam li tax mu uteeg yeneen éducation yi mooy moom ci baat bi ci turu yàlla lañ ko jëlee turu yàlla mooy rek lu lay mooñ ak lu lay defar ba nga jubóog sa borom dégg nga rabbu boobu noonu mooy turu yàlla la waaye melokaani yàlla yi tamit la ci gàttal lool boo buggee xam lu tax ma ne la melokaale yàlla la bi yàlla ubbee alquran daf ne alhamdulillahi rabbil alamin allahu la njëkk a wax allahu moom mooy li ngeen xam mooy tur bi nga xam ne xareewuñ ko fen moom turi yàlla kese la parce que rabbu sax léeg-léeg ñu ne murabbi ñoom Ousmane ñoom Aliou Diagne yi murabbi lañ leen di tuddee ak ñoom Ousmane yi ak ñeneen murabbi lañ leen di tuddee kon waaye allahu moom kenn mësu ko tudd te kenn du ko tudd donc moom mooy wa anna ila rabbikal muntaha waaye bi yàlla ne alhamdulillahi laahu googu dafa mel ni dafa commencé di ko firi pour ku nekk xam lan nga ci fan nga ci mën a téye bi mu ne alhamdulillahi dafa mel ni dafa am ku laajte kuy laahu mu ne rabbil alamin mi ngi commencé di firi allah mooy rabbil alamin nag mooy ki nga xam ne boo demee ci rabbu daari borom kër sax rabbu daari lañ koy wax borom kër lan mooy taxawaayam ci kër gi mooy sàmm nit ñi jox leen ñu tund teg leen ci yoon ba ñëpp jubal leen kon yàlla yi tamit moom mooy rabbul alamina moo leen bind parce que bu ne rabbu daari mooy ki nga xam ne moo tabax këram moo fi indi soxna si moo jur ay doomam moo yor ay surgaam moom lépp kon ci loolu misaal la waaye nag yàlla moom itamit moo bind àddina bi moo fi indi nit ñi
moo fi indi nangam kon moom mooy rabbul alamin comme ni nga xamee ne borom kër bu am fulla ak fayda su tabaxee kër dugal ci ay njabootam dana leen sàmm teg leen ci yoon yàlla yi tamit pour jël nit ñi rek bàyyi leen ci kaw ñu mel ni ay nit dégg nga de waaye rabbil alamina boobu noonu alhamdulilah boobu rabbil alamina ba tey dafa continuer di ko gën a détaillé di ko gën a leeral ñu ne ko leeralal ñu rabbul alamina mooy lan mu ne arrahmani rahim nga xam ne mooy yërëm ñëpp fii ci àddina waaye àllaaxira moom mooy yërëm ñi nga xam ñoo ko gëm loolu nag boo ko doon misaal dafay mel ni rek mi ngi xam ne mi ngi boo dellu si ci borom kër gi mooy borom kër gi nga xam ne daa tëral kër gi def ci njël lu mat toppatoo ñëpp waaye teg ay sart teg ay yoon yoo xam ne moom lay jubalee nit ñi dana yërëm ñëpp waaye ca mujj ga ña ko nangul dana leen joxalaat beneen teraanga xam ne bokkut ak bi muy jox ñi nga xam ne ñoo ko nangul yaakaar naa ne sa doom yëpp sa doom lañ waaye doom ji la nangul suturaal la topp ci sa yoon topp sa ngërëm bokkut ak doom ji nga xam ne moom daf ne la maanaam man sama bopp laa nekk comme li xale yi di wax bàyyi nag firi ko firi bu gën a yomb bu gën a leer bi mu accès ci qul a'uuzu bi rabbin naas mu ne lu tax yàlla ne qul a'uuzu bi rabbin naas waxagut li muy muslu ci yàlla lan la waaye mu teg ca malikin naas waxagut lim soxla ba léegi teg ci ilaahin naas waaye xam nga ni mu ko firee mooy lan ñetti façon nit ñoo am nit ki dafay nekk xale bu ndaw wala mu nekk waxambaane nekk ci diggu dooleem wala mu nekk mag mu ne boo nekkee xale da ngay soxla ku la tarbiya ku la yar ku la teg ci yoon ku la jubbanti moo tax mu ne rabbil alamin bi rabbin naasi képp koo xam ne yaa ngi toll ci ñu yar la ñu jubbanti la borom bi nga soxla mooy borom bu lay yar mu ne waaye boo demee ba nekk ci sa digg doole ba foog ne yaa man lu nekk malik nga soxla maliki naas mooy koo xam ne moom tamit moo lay wan ne la boo juumee ma jubbanti la man maa nekk ci sa kaw par force nii nga koy defee boo ko defut ma dal ci sa kaw xale boo tollee foofu loolu ngay soxla mu ne waaye ilaahi naas mu ne mag nag moom dafa àgg foo xam ne moom ragalul soxlaatul ku ko yar parce que yaru na ba pare waaye soxlaatul ku ko tiital ak ku koy ga di ko forcer waaye dafay def li muy def ngir yàlla kooku yàlla la soxla mu ne ilaahi naas kon dafa mel ni rek boo bëggoon a boo buggee dox seyru bu matam bu mag boo xam ne nii mën nga ko doxal sa bopp mooy su fekkee mën nga jàng tuuti demal ci asmaullahil husna nga baat bu nekk nga jéem a dem xool lan lay firi nga déparé ko ci xalaat bu ko defee da nga xam bu paree rek da nga xam melokaane yàlla yu lu bëri ak taxawaay dégg nga boo demee loolu yaakaar naa ne kon rabbu leer na dégg nga de waaye man maa ngi am benn ñaan boo xam ne bàyyam ko wax ci daayiratul makaalib salaatan turubbu lanaa biha sunana fi faaxir wa salaatan turubbu lanaa biha mu ne ñu ngi julli ci yonent di def tawassul ci moom waaye di julli goo xam ne lañ ca jublu mooy ci nga julli goo xam ne boo ko nangoo lan ñu cay fayee mooy defarale leen kon salaatan turubbu lanaa xam nga rabbu mu ne te rubbu kon rubbu mooy defar mooy islaax kon léegi rabbu leer na mu rabbi tamit leer na wala su fekkee ne baatu te rubbu mooy tuslexu mooy nga defar mooy nga yéwénal kon buñ la laajee mu rabbi mooy kan mooy muslix mooy koo xam ne dafay ñëw jubbanti dafay ñëw defar li nga xam ne nii li war a defar dégg de kon xam nañ tarbiya fam jógee ak li muy firi daanaka ñoom góorgóorlu ñii ak ñoom Seydina Ousmane mi nga xam ne Aliou mi nga xam ne mën nañoo dégg Ousmane daanaka fi mu ne nii bu conférence bi paree woon fii dem ñoom danañ la mën a wax lan lañ wax waaye dañoo waxoon ne tarbiya dafa am madrasa nag mooy lan mooy waa ji dafa bëgg jàngale moo xam français la wala arabe la woo xam lu mu mënti doon wala sax nañ jël bi nga xam ne moo gën a am solo mooy jàngale alquran kii jàngale alquran dafay am mën xëj ba mu tëral ne xale bi su ñëwee
bés bu njëkk bi lii laa koy defal su paree nii laa koy jaarale ba mu fer ijji programme bu njëkk bi mooy fer ijji waaye fer ijji boobu dafa am nuñ koy tëralee bés bu set luñ lay jox nii lañ la koy defalee di la ko benn di la ko defal benn baat par baat ba nga xamee baat yi ñuy boole baat yi di indi masque bi ba nga xamee lépp du noonu lañ koy defee su paree ñu ne na commencé bés bu set na mokkal nis wala na mokkal robo bu paree dem bu jugee ci dem ci nisfu dana dem ba mun a xaj na tari benn xisib par bés wala ñaar moo xam gaawaayam ak xelam ni mu toll waaye noonu lañ koy toppee ba mu àgg su àggee ñu ne mi ngi dëpp bii tamit dafa am nuñ koy defee bés bu set da nga nafat nangami kii bi tari ko boo taree ba mu yàgg ñu xoolante suñ demee ba gis ne affaire bi ñëw na ñu ne nañ ko déglu ñu ko dégloo bu fekkee ne affaire bi baax na ñu ne ko aywa léegi nag kon toogal xaar ñu jàppal la bés bu fekkee ne des na ñu ne ko demalaat nga naparaatat lii seetaat ko du noonu lañ koy defee loolu mooy mën xëj école boo demee même ci école France bi noonu la dañu ne waa ji bu amee bac war naa am niveau sangam waaye pour mu am bac dañ koy séddale ci nangami at mu nekk nangam lay jàng ci at mi bés bu set nangam lay jàng nii lañ koy defee nii lañ koy jaxasee nii lañ koy defee ba yëpp mat noonu la mooy mën xëj naka noonu tamit ci tarbiya ci madrasa Ibrahima daf ci am mooy moom boo ñëwee mu bugg laa def jullit bu baax bugg laa tarbiya nit ñi dañoo buñ déggee baatu tarbiya rek dañuy foog ne mooy dem jël wirdu dégg nga wala nga jël askar tarbiya ñoom bañ nañ ko ba dañ naan la nga jël ñoom ca téere ya ak mag ña nga jël askaru tarbiya la ñuy wax pour mu leeral ne pàcc boobu la waaye tarbiya moom buñ ko waxee rek mooy lépp luy yéwénal nit ak lu koy defar waaw boo demee ci école yi sax dañ lay wax même riyaada ba bi dañ koy wax tarbiya badaniya tarbiya sihhiya maanaam éducation boo xam ne ci wàllu santé la jëm éducation boo xam ne ci wàllu defar sa yaram la maanaam éducation physique bi ngay def ni sax di yëngal sa yaram bi ci taw wala ngay tëb pour mu baax tarbiya sihhiya lañ ko tuddee waaw kon bu fekkee ne tarbiya ruuhiya am na ak leneen ak leneen ak leneen waaye tarbiya moom bi rek mooy li ngay defar pàcc ba ngay defar nag moom mooy am lu muy tudd donc boo ñëwee ci bàyyi ci madrasaam wala madrasa Maam Alaaji Abdoulaye nga xam ne moom moo xàll madrasa boobu tëral ko ci yoon lim njëkk a def mooy te ñu bëri jàng nañ ba am xam-xam ba tarbiya ba pare waaye am na sew-sew boo xam ne seetlu wuñ ko mooy fañ tàmbalee ak yow fa nga foog ne fa nga tàmbalee yow sa tàmbali jiitu da ngay foog ne tey nga tàmbali fekk yow ba tijjee loolu mooy lan mooy suñu tëb rek dugal la ci tarbiya loolu man xam naa ne fekkewu ma bàyyi lu bëri fekkewu ma sëriñ Mbay lu bëri ak ñoom kii sëriñ Aliou tuuti laa ci fekkee waaye diggante bu gàtt boobu ma fekkee ci sëriñ Aliou gis naa ci moom ne masta nangu nit koo xam ne njàngam soriw te ga maanaam bu fekkee ne yow dañuy xaar ci yow nga jàng yaa ngi ci daara ji di jàng bu wut borom métier wut koo xam ne ma ngi ca leneen waaye yow yaa ngi ci daara di jàng xam-xam moo xam même école France bi nga nekk di jàng xam-xam du daan bugg nga gaaw a jël tarbiya sëriñ Aliou boo ko ñaanee ne ko damaa bëgg a tarbiya acca la lay wax acca da ngay foog ne sax da ngaa wax lu garaaw da ngay tiit ne waaw man lan la xanaa dama wax loo xam ne kenn waru ko acca ngay wax mu ne acca demal dem nañ ba xam nañ ko mujj gi ñun liñ ko firee woon mooy dafa am loo xam ne dafa foor goo xam ne duñ ko tëb rek dox nit da ngay bàyyi ba nit ki xam ne soxla na ko dafay ñëw nga découragé nga ko demal mu dem ñëwaat su fekkee ne ñor na ko moom mooy dem di ñëw ba nga xam ne kii li muy def ñor na ko waaye fi mu ne nii nag comme nit ñi dañoo yàgg taalibe bu mën dara benn nga am ci mbooloo wala nga kii léegi dañ ko yow yaa koy forcé sax ne ko kaay jël tarbiya dégg muy benn ñaareel ba mooy su fekkee ne jàng yaa ngi élève même français bi man li may wax dama ko gis année scolaire ci ñu ngi jàng nga ne ko damay tarbiya mu ne la demal jàng damay tarbiya mu ne la demal jàng bu fi ñëwati waxuma jàng daara ji de waxuma jàng alxuraan waaye jàng français la boo ko waxee ci biir année scolaire bi daf na la demal nga jàng dàq la lay def du la ko jox mënoo fexe ba mu jox soo demee nag ba jàng ba vacance bi ñëw nga ñëw wan ko ne ko dama bëgg ko profité ci vacance jàng bu
boobaa nag su seetee ba gis ne ci la koy jox dégg nga loolu beneen affaire waaye gis naa ci ba Ousmane Fati daanaa ko wax Alaaji Ousmane Fati moom boo ñëwaan ne ko damaa bëgg a tarbiya ba mu fas yéene jox la daf naan la waaye ci condition nga dem du jàng ruuxul adab indi ruuxul adab ma jàngal la ko wala nga dem jàng ko ci ku la neex ba nga ñëw ba ma natt la ba xam ne xam nga ko ma soog laa jox kon su fekkee ne tarbiya beneen bi ngeen ci jublu waaye fekkee tarbiya ruuxal ngeen wax li ma wax nii rek doy na pour nga xam ne ku jàng ruuxul adab ba pare da nga xam kon lan mooy tarbiya waaye da nga xam lan mooy netiije ci tarbiya maanaam pour tarbiya sa melokaane naka la war a mel fan la war a fan naka la war a mel waaye moom ñi muy tarbiya ñëpp bàyyi ci madrasa Alaaji Baye madrasa Cheikh Baye kon duñ ku bëgg nga commencé ci tarbiya moo wax la sax lu gën a garaaw loo xam ne man yéen ñëpp mën ngeen koo vérifier mooy am na ñuy laajte ndax gàmmu baax na wala baax ku nekk di wax ñuy indi argument yu bëri waaye man dafa am benn argument bu ma am boo xam ne man taalibe Baye yëpp war nañ ko bàyyi xel mooy Baye amul benn gàmmu bu mas a gàmmu ba gàmmu gi jeex mu tas gàmmu gi te waxut ne est-ce que am na ko bëgg dégg ngeen loolu est-ce que am na ko bëgg waaye fàttalikuwuñ benn gàmmu boo xam ne Baye wax na ne est-ce que am na ko bëgg tuub ñu ne ko kenn tuub kon Baye moom xamoon na ne mi ngi jàngal nit ñi ne rek gàmmu ak toog di jàngale dafa war a am résultat final bi mooy xam na ne il faut dana am ñoo xam ne nii lii mu fii mu jaar nii dana dugg ci seen xol yi ba yàlla ci foofu lay jaaree ba nekk waaye dafa am benn gàmm boo xam ne dañoo gàmm ba pare ñu ne bàyyi na ana ndax am na koy tuub ñu ne akay ñu tuub mu bëri lool mu jigi muy ne daf leen di jox ay tur déglu leen ko ci alfayda wala ak yi da ngeen ko dégg ñoom góorgóorlu am nañ ñuy changé tur yi léeg-léeg ñu wax ko tur bu ne tur bu moom tur islam loolu nangam changé ba mu yàgg ñu ne ko am nañu bëgg a jël wérdo déglul bu baax de am nañu bëgg a jël wérdo mu ne mbaa bokkuñ ci ñi tuub léegi ñu ne ko déedéet ñeneen la mu ne ñi tuub léegi buñ jëlagum tariqa nañ xaar ba ci kanam ba xam ba dugg ci diina ji ba xam ci dara ba pratique ba pare xam nga kooku Seydina Aliou xëccoowut taalibe yàkkamtiwu ko waaye tamit mu ngi lay wan ne la yëf yi dafa am yoon mel ni waa ji rek dañ ko jox benn mbuusi garab ne ko naanal tàkkusaan tibiski mu ne li dafa bëri def jël gi rek naanal ndox ko benn nga mën naa jur jàmm waaye mën naa jur leneen lu dul jàmm waaw kay mu ne affaire bi dafa yéex moom na ko naan benn yoon rek comme yëpp ci biir bi la jëm waaye bàyyi li muy njëkk a def mooy jaarale la ci xam am na benn wax bu ma waxoon ñemu mu ko woon a wax ci kaw waaye tey danaa ko junj gis nga muqaddami Baye yi Baye yaral boppam dee leen nii mbooleem ñi nga xam ne dañoo géeju ci xam-xam jiital xam-xamu zaahir seen gannaaw amul problème kooku lay yëg waaw bu ko defee looloo tax nag moom dafay def lu man pour jiital xam-xam lay taayeele la xam-xam lu mu néew de lu mu bon nga jàng laxdari jàng mursid jàng dara ci risala wala ñaar yooyu rek soo ko jàngee sax benn da nga xam sa ibadaat yi julli or ak asaka di nga xam naka lañ koy defee boo ci boolee risala da nga xam ni jàngee miraas da nga xam ni ñuy ajee dégg nga ko defee loolu mooy base gis nga mbir nit daf koy bëgg toog koo xam na benn tubaab koo xam tubaab la philosophe la ñu ne waaw yàlla anamu nangam mu ne man daal li ma xam mooy bëgg moo jiitu xam lu compliqué la nag waaye maanaam ci misaal mënoo bëgg boo ko waxee nit mu ne non mënoo bëgg loo xam tàngam déedéet waxuñ ne li tax ñu ne bëgg mooy jiitu xam mooy kii nga bëgg a bëgg nii ki nga bëgg a xam nii boo ko bëgg jege ko doo xam jikkoom doo déglu ay waxam bu doo ko num tëri daf lay neex ba pare su la neexee nag da soo ko déglu ay waxam soo dégloo waxam gën koo bëgg moo tax mu ne ki weddi yàlla déjà moom dafa weddi yàlla ne yàlla amul ba pare boo ko gisee yow nit ki nga jàkkaarloo sax boo ne nekk boo ne gisuma ko gisoo ko doo ko gis waaye bi muy njëkk a def mooy jaarale la ci yoon mooy tànn jaarale la ci xam-xam waaye utal la seetal tawfiq boobu utal la yoon bu yomb bu doon école la boo xam ne programme bi
programme bu gàtt lay doon. mooy lan bu dee ci fiq la ñu ne la jàngal Laxdari gis nga Laxdari maanaam tey maa leen di wax ngeen fàttaliku seen maam yi ba agsi ci maam Alaaji ba agsi ci bàyyi tawfiq bi ñu am ci jàngale. gis nga boo demoon ñi yore école di jàngale yaa ngi yore école wala yaa ngi yore daara wala yaa ngi yore kii nii jàng wala boo nekk yorewu école tamit ci école nga jàngee gis nga affaire yu mën xëj tëral wane ne maanaam matières yi la ñuy jàng nii lañ koy jàngee lii lañ ci jublu loolu lu jafe-jafe la même ci tubaab yi borom xam-xam yi gën a mag ñooy tëju di ko rabbu xoolal bi nga xamee Sénégal ba léegi jàng français bii daanaka ñaari at yu nekk ñu indi méthode bu bees pour gën koo defar boo xoolee niñ daan jàngalee bu njëkk pour nga xàmmee yëf yi dañ daan teg rajo boo xam ne rajo Dakar moo ko daan kii waaye école bu nekk daf daan am benn haut-parleur boo benn rajo boo xam ne dafay nekk ci classe waa ji mooy wax nit ñi di répété su ne bâton ñu ne un bâton su ne nangam xaw ma nu ñu koy waxee noonu lañ ko daan defee ñu dem ba mu yàgg ñu ne boobu baaxul nañ def symbole dem ba mu yàgg ñu ne baaxul nañ def image waaye image maanaam suñu la bëggee wan jàngal gëlëm dañuy indi photo gëlëm wan la ko pour nga xam ko ñu détaillé la xoolal ba suñ maam yi daan wax ay njëbante xaagi niroog gémmiñu tudd ñoom booba maanaam tubaab bi balaa ñuy agsi ci image ñoom fekk na ñu xam image ba nga xam ne nature bi nekk ci fi nga nekk li fi nekk ci ay rabak yi ay nangam ci loolu lañ lay misaale leen liñ lay jàngal ba nga xamee xarab moo tax ñoom dañoo am tawfiq waaye tawfiq bi dafa àgg ci bi ñuy tëral yoon bi ñuy jaarale nit ñi pour am xam-xam Laxdari yu biñ koy tànn li tax ñu tànn ko da ngay dellu ci imam Axdari yi ci boppam borom téere bi mooy kan déjà sufiyanke la waxam tamit su koy wax maanaam même lim lay misaalal daf la ci booleyaale waar goo xam ne imaginel rek yow nga ñëw di jàng Laxdari première leçon awwalu maa yajibu alal mukallafi tasfihu imaan ñu ne la li njëkk a war mukallaf nit ku mat ku am majeur ku nekk jullit ba pare ànd ak xelam li acte bi mu war a njëkk a def mooy fexe ba vérifier gëm yàllaam gi nga xam ne daf koo donn mu fexe ba mu ngi mel ni ci misaal ma misaalal la ko parce que jamono ji sooy wax ak ñoom da ngay wax ak ñoom ci liñ mën a dégg mi ngi mel ni xaalis boo xam ne sama compte la nekkoon ñu ne ma dencal la ko wala nit ku baayam gaañu xaalis bi nekkoon ci compte baayam il faut mu dem fexe ba wane ne moom leeral wane ne moom mooy doomi baayam ñu jox ko autorisation mu jël xaalis bi toxal ko ci beneen compte wala mu toxal ko ci compte am waaye fekk xaalis banque fa te defagut loolu am na xaalis waaye du jot xaalis dëgg la wala dëgg misaal bi loolu mooy misaalu tasxiixu imaan yi waaw léegi daf koy indi ci compte am def ko mu yëfi boppam moom bu ko defee mu mën ci tasarruf bu ko nekk mu ne la lu ci topp mooy suma maarifatu maa yuslihu bihi fardu ayni waaw nga am na loo xam ne fardu ayni la kenn mënu la cee ut am na loo xam ne nii borom xam-xam yi mën nañ la cee ut ak boo ko mënut wàcc na la koor boo feebaree wàcc na la waaye surtout julli mi nga xam ne moom du wàcc kenn wala boo koor bu fekkee ne dem na ba war ci yow ba nga mën ko war koo def wala aj war na ci yow ba nga mën ko war koo def ba sóobu ko naka nga koy defee xoolal rek première leçon ñu jàngal la loolu ndekete loolu noonu muqaddima boobu tàmbali boobu noonu nga xam ne première jotaay boobu rek def na la orienté na la ci naka la ñuy joxee xam-xam boo demoon ci école ba ci jàng bu ñu la bindee ba pare nga ñëw wane damaa war a jàng ñu bind la ba pare dañ lay jox emploi du temps ne la bés sàngam ngay jàng bés sàngam boobu heure sàngam ba heure sàngam ngay jàng ci bés bi tamit waxtu sàngam ba waxtu sàngam matière sàngam ngay jàng point sàngam ngay jàng noonu lañ ko defee Laxdari loolu la def parce que mag ñi tamit dañ doon bañ li dal Maam Alaaji ak ñoom ak Cheikh Alaaji Malick ak ñoom Cheikh Ahmad Bamba ak Maliki yi nga xam ne ñoom ñoo tànn Laxdari yi nga xam ne moom la ñuy njëkk a jàngal nit ki suy jàng fiqh dañuy gis ne ci ko nit ñoom la bokk ñoo bokk masal su dugal ci xelu
xoolal ñi nga xam ne temps yi damaa toogam yàgg may xalaat ci mësëb Mali yi nga xam ne moom la am ci ay jagle yi nit ñi xam jàng ko wax ko ci xam-xam nangam am na waaye man dama ci gis beneen mooy ne bëriwut ci àddina bi fi ne terrorisme irhab ñi nga xam ne ñooy ci turu l'islam ci la ñuy rayee ne ñi di taal di nangam démb rek maa ngi dend ak benn chauffeur muy wax boo xam ne wax bu doy waar la mu ne ci Niger am na benn dëkk boobu noonu boo fa duggee rek xetu métti dafay commencé xeeñ te ay nit lay doon ndax dañuy rendi nit ñi rek ndax foofu kuñ jàpp duñ la dóor bali feta lañ lay rendi te buñ la rendi dañ lay sànni rek mu ne dëkk bi boo ko jubee rek xetu métti moo lay xeeñ te xetu métti boobu boo doxee ba ci kanam da ngay gis nit ñu rendi léeg-léeg gis boppi nit fële léeg-léeg gis fële te loolu ci turu islam lañ koy defee ma ne man bi ma seetloo waxuma fayda tijaan dama ko jëlee loolu leer na waxuma tariqa tijaan waaye mazhabu Malik sax bëriwut ñi nga xam ne moom ci lañ nekk ba pare nekk dugg ci ay terrorisme dëgg la wala dëgg kon tànn bi dafa am solo li daloon Baye ci Tuhfatul Atfal moo ko ci dal parce que dafa am benn waay boo xam ne biñ tëralee manhaj bi di jàng ci wàllu tasrif matière boobu dañu cee amoon jafe-jafe pour am ci madda boo xam ne moom la ñuy jàngale maanaam fu ñuy sukkandiku pour jàngale téere mu am benn naari gànnaar boo xam ne dafa taalifoon téere ci tasrif mu jaar yoon lool wéy ko yu rafet neex nit ñi jël ko di ko jàngalee waa ji nag yàlla natt ko mu bind téere di xas Cheikh Tidiane bàyyi gis téere bi ne tey lay takkal ci sama école kuy jàngale téere koo xam ne maanaam di jàngee jëlee xam-xam ci koo xam ne dafay saaga sa sëriñ mu bañ sa sëriñ ba di ko saaga ngay jëlee xam-xam ci moom man du ma ko nangu waaye bu doon man la damay aayee jàngale bi ba pare te aw ma leneen waaye loolu moo waral loolu mooy secret bi tax bàyyi taalif téere ci benn guddi ci la taalif téere parce que boo demee ci booy jàng tuuti ci risala wala kii nii ban kii la dañ lay wax ne la atte mooy lan mooy saxal mbir ngir mbir wala dàq mbir ngir mbir waaw loolu mooy atte kon moom nee na dàq na mbir dafa war a wane lan moo ko waral li ko waral mooy damay indi beneen téere waaw boo xam ne ci la ñuy jàng nit ñi xëy rek ñëw di jàng si mun leen sànni leen téere boobu doonu suma téere bi far sax yàlla def na moo gën a yomb moo gën a neex a mokkal moo gën a am barke dégg de kon tànn téere yi dafa am solo baatu mursid téere boobu ñuy wax mursid nga xam ne mooy deuxième téere bi ngay jàng ci ñu téere du ma ci sori parce que dama bañ mu gudd parce que yéen ay borom xam damay junj rek waaye baat bi turi téere bi ni mu tudd rek al mursidul mayin ak lam ca teg al mursidul mayin jarul sax nga ciy topp naan fii nangam ak nangam fii nangam waaye mursidul mayin mooy ne turi téere bi onwaan bi rek dafa am lu muy joxe mooy daf lay jéem a jubbanti di la jubal waaye dimbale la ca taxaw la pour nga tegu ci yoon moom itamit yu yomb la ñu defar ko muy loo xam ne nii non seulement mën nga koo jàng waaye mën nga ko mot waaye bi gën a yéeme mooy ci Ibnu Malik moo gën a yéeme parce que Ibnu Malik naxwu la grammaire la waaye boo demee yi tamit da ngay gis ne ki ko taalif xool delluwaatal ca jàngam ak cosaanam nga xam ne moom itamit nit yàlla la parce que ñaan yi muy ñaan ci commencement bi ak tawassul yi muy def balaa muy dem ci nga xam ne kon moog yow yéen a bokk yoon parce que ay tawassul la def ñaan ak lim bugg ci téere ak bu ci bakken dugg loolu yëfi tasawuf la waaye boo demee ma wax la tey benn affaire yéen ñi mas a jàng imam Malik Ibnu Malik yëpp xoolal bu lay jàngal naxu dina jàngal ay règlement qaida naxwiya xoolal misaal yi muy indi xam nga soo buggee jàngal nit ki ne inna dafay nasab mubtada rafu xabar dégg nga de mën nga koo indil misaal bu la neex parce que ki doon taalif naxwu ba indi daraba zaydun muhammadan daraba zaydun amran mu ne am na dem nañ sax ba mujj gi benn élève laaj na waa ji def waaw amru moom lu tax dóor moom la ñuy dóor moom mës ta dóor moom rek la ñuy dóor toujours parce que mosoo gis fenn dara ba amrum tey def waaw mais loolu misaal la boo xam ne moom bi mu ko xasee bi indi bu doy nit ñi dañuy ko jël rek te moom loolu misaal boobu la indi waaye dama la ciy jox rek benn misaal pour wan la ne lan moo tax ñu tànn ko
dana la jàngal naxwu xam nga balaa ngay xam différence nga dem jàng naxwu ci Ibnu Malik moom wala nga jàng ko ci daara ji wala nga dem ba Égypte di ko jàng ca nu ko bàyyil Azhar sax waaye nga dem ca jamiat Aynu Shams école gouvernement bi nga di fa jël misaal kii daf lay jàngalaale naxwu waaye même misaal yi lay indil daf lay mujj indil yar daf lay indil tarbiya imaginel bi abihi iqtada adiyun fil karam ba mu ñu caabi abahu kuma mu ne adiyun mii de maa ngi koy tagg waaye li ma koy taggee mooy ci papaam ci waajuram ci la royee teranga ba nekk ci borom teranga ku niru sa baay nag wala niru sa yaay doo ñoo kenn xam nga yow mu ngi lay jàngal grammaire waaye mu ngi lay wax ne niru sa baay ci mbaax mu ngi lay jàngalaale niru sa yaay ci mbaax tonnul sa yaay ci mbaax loolu bokkut ak naxwu waaye moom dafa gis ne kuy jàng boo amee xam-xam te boole woo ci yar boole woo ci ñu jubbanti la xam-xam boobu xam nga tey jii nii amul benn kër ci kër yi waxuma kër yi àddina waaye mbaayeen amul benn kër bu amul paaka te bés bu set nga dégg nit jam nañ ko paaka dee na wala jam nañ ko paaka mu ko hôpital waaw lu tax paaka yi ci biir kër gi xale yi ndaw yi sax duñ ko jël di ko kii boo demee ci kër yi am civilisation sax même ku taggat paaka sax doo ko te paaka la ñuy jëfandikoo heure bu nekk waaw kon loolu lan lay tekki mooy ñi ci kër gi dañ leen a jàngal bañ am xel ba xam ne paaka bi pour dagg sobleeg mango la waaye du dagg yaramu nit xam boobu noonu ak yar boobu rek moo tax nga gis ne ñoom même luñ lay jàngal luñ lay mënti jàngal muy dëkk xoolal boo demee ci laxtari bi am na benn dars boo xam ne ñu lay wax ne asalaatu nuuru foofu la nag lan man dars boobu musuma gis kuñ ko jàng ci heure bés bi ma ko bàyyiwaat di ci jàngal su ma yaram bi daf doon taw may lox ba tuuti damaa bëggoon a jooy ndax neexaay te gis naa ne képp ku àgg ci dars boobu noonu bu la ko bàyyiwaat di ci jàngal foog nga jooy boo jooy sa bët yi tamit foog nga jooy ndax neexaay ma ngay dal di bugg julli ci saag sa xol kon loolu mooy ñoom lu foofu lañ jëkk commencé dégg nga de demal léegi nga dem ci Ibnu Malik nga xool rek misaal luñ la jàngal rek suñ la koy misaal bay ci ba ca gën a rafet ba nga xam ne dafay ànd ak tarbiya dafay ànd ak tuuti dafay ànd ak xol bu neex ñoom moom lañ léegi nag bi loolu amee ba nga jàng tuuti mooy jamono bàyyi am na benn góor goo xam nga lu ko wax bi ma commencé conférence mu ñëw di ma encouragé di ma ñaanal mu ne ma man dama laa déglu nga def conférence dar ci woon ba conférence bi gudd affaire bi neex man xaw ma xam-xam waaye nag damaa yàgg toog jamono ci ron bàyyi muy wax xam-xam ba su ma wut gaan bi su ma yëg-yëg maanaam boo xool bu loolu yoon même su ko xel nit xamul su ma yëg-yëg dana ko am na benn waaye boo xam ne nii safooru fii la woon moom ba waa ji di gàmmu rek daal di ne xaw ma lan gàmm ko yàq na tey man bàyyi doom ko dëgg tare gàmm man maa ngi loolu yëpp mooy lan la kon ñoom foofu lañ commencé léegi nag su fekkee ne da ngaa bàyyi loolu nag ñëw tarbiya rox nga xam ne mooy yar sa roxo bi dañuy njëkk yar sa xel mi bu yaroo parce que xel mooy commencé moo lay wax lii nga war a def mënoo def dara te xalaatoo wala nga xam ne su boobaa dafay nekk xaraka la éradier boo xam ne xëj na feebar moo la koy tax a def wala waaw waaye bu fekkee ne kii la li gën a bëri mooy sa xel moo lay mooy commandé te xel balaa muy commandé dara foog mu xam ko ba pare xalaat ko ba xam ni mu mel bu defee loolu sax balaa muy sori am na misaal yonent yàlla Muusa danaa ci ñëw léegi bi muy dajee Xadir bàyyi nee na booba kay bu doon ci sharia la moom mooy jëmbi sharia booba sharia ci jamono jooja jamono yonent yàlla Muusa sharia ba amoon yonent yàlla Muusa moo ko jëmmal
waaw léegi ki nga xam ne moo jëmmal sharia kon tey xam na sharia ba kon lu muy uti ko lu muy utiyaat ko jàngal waaw kon loolu mooy wane ne waaye nag da nga ci xamee ne tamit ndekete xam-xamu zahir bii mooy buntu xam-xamu baatin mooy buntu xam-xamu baatin su ko ñi fi toog ñëpp ci nekk da ngaa sol yére bi yaa dem xool tëyër bu la neex wala bu baax may la ko nga mu rafet nga jël ko sol loo ci jublu pour nëbb sa awra mais bi nga ko solee moom yére bi nga sol moom moo tax gisuñ sa awra boo ko summee rek nekk li ma bëgg wax foofu mooy kon maanaam baatin mënul am te zahir am wala boog du nekk baatin baatin ci tànk lay doon maanaam foog mu sol ko mbubb comme ni nga xamee ne nit foog mu sol mbubb bu solee mbubb léegi li nekkoon zahir moo nekk baatin su ne nii ñi fi ñu toog nii rek sax ñun ñii ñoo jàkkaarloo di gisante waaye ñi ci gannaaw tànt bi moom tànt bi baatin la ci ñoom ñu ni tamit tànt bi ñi ci gannaaw tànt baatin la ci yàgg naa ko wax ne leen micro bi ñu téye yi di ci wax safara la courant safara mooy tax micro bi di dox ba nit mën a toog ca biti di ko dégg waaye am lu la muural lu la téyel am zahir bu la téyel safara si moo tax nga di ko laal te matut la bu zahir bi dañee rek boo ko laalee léegi boo amoon maas léegi rek nga sànni léegi kon xam-xam bi yonent yàlla Moussa dafa dem ba nekk jëmmi xam-xam soo ko uti tarbiya rox kon moo tax tamit madrasatu Alaaji Abdoulaye madrasatu Cheikh Ibrahim ne tamit lu mu bon boo xoolee te nag am na beneen façon jàngale bu bàyyi daan jàngale mooy su dëj amee mu waare lu muy waare lan la delloo ñu yàlla parce que booba jamono jooju occasion la ñu fàttali nit ñi ne dee ngi ñëw nangam kii foofu noonu amul kenn ku koy déglu ci bés boobu te nekkut ne fan yooyu noonu da nga ragal yàlla dellu ci yàlla su tari alquran amee mu profité ci xamem loolu ni ñëpp alquran tax na ba xoolal lu nekk soppeeku ne ci Medina ci gannaaw gi lu nekk yàqu na fi ba mu des jàngam alquran ba léegi képp ku aju ci bàyyi boo amee doom li nga gën a bugg ci àddina bi mooy ñu géewal ko muy tari alquran te dana la jaral nga def ci sa alal lépp pour mu tari alquran ñu ngi koy tari bu rafet loolu noonu bu taxutoo nag waare yooyu mu daan waare ak dars yooyu mu daan joxe ak noonu mu daan jàngalee ci wax nit ñi maa ngi dégg bàyyi ci benn firi tari alquran mu ne jigéen ñi nañ xam ne takkaay baax na ci jigéen waaye takkaay bi nga xam ne moo gën a foor ci mboolem takkaay yi mooy doom ji tari alquran ñu tari moom loolu moom takkaay yëpp baax na waaye boobu moom mooy bi nga xam ne benn malu ci dégg de kon bu leneen amee bu makka demee ba am ba aji ba ñëw mu oote liñ daan wax invité ajaratu yi noonu lañ ko daan tuddee ñun invité képp ku mas a dem makka ku demoon makka fii ci Sénégal ku demoon daaw ak ku demoon daaw ci ku mën a ñëw ñu sol seeni yu rafet ñu ñëw mu yendu leen a jox teraanga buñ paree bu def benn dars ci aj ni mu amee solo ak li muy jur bu ko defee da ngay gis ne ñëpp dañuy bugg aji déwén foofu yëpp lay jaar ba l'islam dugg ci yow ba nga mu ngi mel ni ku la dugal école primaire jàngal la ba sa xel mi ubbeeku ba nga am préparation pour jàng bu boobaa buñ la yóbboo beneen école bi da ngay daal di góorgóorlu pour def waaye da ngay gis ne ci tarbiya rox yi tamit am na fu bàyyi commencé ñu bëri laajtewul nan moo tax bëri na ba ko bàyyi sosee ba ajjuma ji passé ajjuma ji jot danañ teg solo kër bi moom la ñuy ubbee ajjuma ji buy une heure di jot rek ñu teg solo ñu bëri laajtewul li ko waral lan la ñaar wala ñetti affaire moo ko waral benn bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo wax ne bésu ajjuma boo ci jàngee suratul kahf bi da ngay am leer boo xam ne dafay ànd ak yow di la gungee ba ajjuma ñëwaat bàyyi ne lii xadis bi mën naa am ñu bëri duñ ci àgg parce que am na ñu jàng ba am xam-xam lu nekk waaye comme yëpp mënoo dajeek moom am na borom xam-xam boo xam ne mën naa dem ba nekk borom xam-xam tudd ay at
dégg nga de muy benn ñaareel ba mu ne kon man ma fàttali ko ki nga xam ne xam na ko waaye mën na koo fàtte maanaam xam na ni lu baax la waaye nit dafay fàtte ki ko mën a fàtte ma fàttali ko ki ko xamutoon dana sopp laajte lu tax ñu waxal ko mu commencé di ko def waaye même ki ko mënta jàng waaye mi ngi déglu jàngkat bi mi ngi neex ci xolam neex kooku muy neex ci xolam rek tàmbali la ci defar xol est-ce que yéen a ngi wax li may wax yéen a ngi seet li may wax maanaam lu tax gàmmu ñuy faral di jox sikkarkat yi ñu sikkar def activité yi wax yëngal ba xol yi nag ci firikat bi soo ko firi parce que xol yi bu xasee ba neex nit ñi maanaam nit ñi dañuy bëgg a déglu dootul yàkkam ci dootul am problème waaye bu fekkee ne dañ la ko bëgg a forcer wala neexu la da ngay gaaw a tayal dama fay yàgg waa ji li muy wax dafa bëri moom day def kii rek lii waxoon na ko li koy waxaatee yooyu yëpp daf ciy dem mais yooyu yëpp seytaane moo lay bëgg a dugg rek pour wan la ne pour yàqal waaye suratul kahf bi ci boppam gannaaw yooyu yëpp gannaaw leer googu noonu leeru baatin googu dafa am leeru zahir gi mooy lan mooy tarbiya fii ngay nar a bugg si ëllëg di ko dem di jël askar yi di ko def lan mooy lan suratul kahf daf la ko leeral ko indi leeral la ko mooy diggante yonent yàlla Moussa xam nga yonent yàlla Moussa imam li ko dal mooy dafa toog xam-xam bi bëri nit ñi dañuy jay nit moo tax muqaddam yu bëri ak sëriñ seeg war nañoo bàyyi xel loolu sëriñ daara te léeg-léeg taalibe yi ñoom xam nga gisuñ lu may seen sëriñ mais léeg-léeg ñu jay la nag di la jay ba nga loo xam ne nii du sa bos parce que taalibe bi moom fi mu toll foofu la war a toll mooy bugg sëriñam ba gisul keneen bu tax am keneen loolu sa taalibe bi sañ na ko loolu sax moo ko war waaye est-ce que sëriñ bi moom war naa nekkee noonu bu ñu demee ca hôpital ba comportement bi nga xam ne moom la malade di yore ak comportement bi médecin war a yore du benn bokk nu ñu war a taxawee waaw kii dafa feebar di faju si bu ñëwee gis la jàpp ne yaa mën a faj lépp su la indilee feebar boo mën ta faj ne ko demal ci kële moo ko mën a faj yaa ngi de kon mu ni yonent yàlla Moussa xam-xam bi jay ko muy tuuru di tuuru ba benn bés benn taalibe ne ko waaw sëriñ bi yow ndax yaakaar nga ne am na ku la ëpp xam-xam ci kaw suuf mu ne ko mukk googu moo naqadi yàlla ne hee gis nga nag tarbiya ngi noonu loolu tamit ba tey dafa loolu mooy tarbiya maanaam gis nga ba mu àggee ci ndax am nga ku la ëpp xam-xam mu ne mukk tarbiya dafay ñëwaat ne ko kon yow dese nga escalier boo war a yéegaat ci wàllu defaraat sa bopp parce que war a waxee noonu nu mu koy yaree mu ne ko déedéet am naa benn jaam boo xam ne abdun min ibadina waxin bi dafay wane ne maanaam kenn la ci jaamu yàlla yu bëree bi nga xam ne yàlla rek xam niñ toll xam nga nit ñu bëri dañoo jël affaire bi tënk ko ci xadir waaye yàlla daf ne abdun min ibadina benn jaam boo xam ne kenn xamu ko waaye min ibadina jaamu ya samay jaam nuñ toll kenn daf koo xam benn jaam bu ñu xamut ci biir jaam yi ñu xamut yi nga xam ne man rek maa xam nuñ toll noonu lañ koy firee waaye lu mu wax atanaahu rahmatan wa allamnaahum min ladunna ilman rahmatan la njëkk a wax rahmatan seetlu leen tarbiya dafa garaaw de waxut moom xam-xam la doon uti waaye yàlla bi mu koy wax daf ne abdu min batana atanaahu rahmatan la jiital jox nañ ko yërmande ba pare soo ko wax ne ñu xamal ko xam-xam kon nga déggee ci ne xam-xam bu jurut yërmande du xam-xam am na benn jigéen boo xam ne dafa tarbiya ñu ne ñëw rek ñu tegal bàyyi reer xaw ma añ mu dugg si fekk ñu dugg rek mu waaxu dugg daal di jël xaw ma ganaar xaw ma lan xam nga nag comme yow dugg nga xàmmee ganaar dégg nga jël xaw ma am na lu mu jël daal yaakaar naa ganaar la bàyyi ngi toog di ko xool signal bàyyi ne lii lan la kii kan la ñu ne ko diw la mu ne lii lan la lii kañ la ko dal ñu ne ko déedéet dafa tarbiya ba àgg mu ne man de man musuma xam ne tarbiya dafay jur ñàkk tegg musuma xam ne maanaam xam yàlla dafay jur ñàkk tegg musuma ko xam man garaaw la dégg de yonent yàlla Moussa bi mu waxee loolu mu ne ko am naa sama jaam boo xam danaa la booleeg moom gis nga xam-xam bi nga xam bay éem sa bopp nii naan kenn rawuma moom mu ngi ceeg loo xam ne xaraf xamoo ko ci te du moom kenn moo ko xam
am na moom moomu am na ñeneen ñu xam loo xam ne xamu ñun ci yàlla Moussa jug sonn lool parce que laqad laqina min safarina hada nasaba loolu rek war na laa xam ne tar bi war ta yomb laqad laqi xam nga sëriñaal yi bi ngay ñëw mu lay dàq naan la lii ay kii naan la demal jàng kii ak yéeg ak wàcc ma am na sax lu ma fàtte man léegi tar bi yu man xamatuma ko parce que ñun bu njëkk ba ci jamono sëriñaal yi li ñu xamoon ñu naan dañ naan jox nañ ko ba mu yàgg ñu ne yokkal nañ ko ba mu yàgg ñu ne mottalil nañ ko yow da nga doon doo xam maanaam baatu xam nga jox nañ ko nga dem lu yàgg ñu ne yokkal nañ ko nga dem lu yàgg ñu ne yokk mottalil nañ ko nga dem lu yàgg ñu ne firil nañ yooyu yëpp dañ fa daan jaar te mooy baat yi nga xam nii rek waaye moom daanu la ko jox benn yoon daf lay jox bu njëkk bi wirtu bi ngay wax bu njëkk dem ba mu yàgg nga wirtu ko lu yàgg mu soog laa cee tegal nangam nga demaat ba mu yàgg mu teg la ci nangam nga dem ba mu yàgg nag mu oola soog laa nag ciril nag pour wan la orienté la ci booy xalaat daf daan jël temps ba pare maa ngi fàttaliku ne ah waaw maa ngi fàttaliku ne tamit Serigne Aliou bu la daan jox tarbiya ba nga sori noonu ba mu firil la ba pare daf lay wax ne la lii ma gis ci mbedd mi nag nit ku def tànki neen di dugg ci nit ñi di jël añi nit ñeeg di nangam di dof lu ñu naan dafa àgg bés bu ma la ci déggee yow nga torox faw yow moo tax moom kum tarbiya du ñeme woo def loolu dégg de yonent yàlla Moussa ba mu àndee Xadir lu ko Xadir wax dañoo dem mu laaj ko mu ne ko yow da nga bëri werante xam-xam bi ma xam du xam-xamu weranteeg daggeeg lu tax nangam noppil waxoon naa la mënuma ànd ak yow mu ne ko baal ma ñu demaat mu ne ko waxoon naa la ko mu ne ko baal ma troisième fois mu ne ko demal da nga bëri bañ ka ñenke da nga bëri ay kii te man mënuma dem ak yow demal waaye bañ demee ba mu yonent bi mooy nettali di ba mu nettali li ba pare daf de biñ paree ba yonent yàlla Moussa Xadir firil ko mu ba mu xam lan la loolu tamit da nga ciy déggee ne nit bu mu yàkkam ci xam man léeg-léeg nga gis koo xam ne sax gént dafa am solo xam nga gént lu garaaw gént lu fort a fort parce que gént ñaari affaire ay tax nga xam ne dafa fort mooy dañu ne ñun Sayyidatuna Aïcha ak sahaaba yëpp dañu ne Sayyidatuna Aïcha daf ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam tàmbaleem mi ngi tàmbalee ci gént maanaam dafa amoon gént su gisee dara rek ba gis ko ci gént rek dana ko gis jaxaran comme ni mu ko gisee ci gént mu ne loolu mooy li yàlla commencé woon di wane ne kii la kon yow fekkee ne tàmbali yonent bi gént la kon su la yàlla mayee yow ngay commencé di gis ay affaire nga nekk ci mbedd mi loo koy nettali ko lu nekk nga ne nangam dana xew yàlla daf naan kii kat dañ ko dugal pale muy génne secret pale yi doo ko dugg pale suñ dugal pale ngay wax secret pale yi bañ xam ne yow yaa koy wax doo ko dugg moo tax gént na ko nit ñi moytandiku waaw boo géntee lu baax demal nga saraxe boo ñaan yàlla mu sotteeku boo géntee lu bon demal nga saraxe ñaan yàlla mu bañ a am parce que yàlla daf lay wan rek yàlla su la naree dugal ci teen bi ba pare di la ko wan avant mooy ne daf lay utal buntu pour nga saraxe wala nga ñaan mu génne la ci waaw mooy nit ñi nag dañoo dem dayoo ak bu ko wane ne man maay gis lu ne dégg nga de kon yonent yàlla Moussa yàlla yonent bi mu ne yàlla na yàlla yërëm suma yonent suma mbokk Moussa su muñoon dana gis lu bari kon nga gis ne yar dafa am ay ponk yu bari waaye da nga ciy gisee ne muñ ak ñàkk a yàkkamti moo ëpp solo ci matières yi nga xam ne ñoo nekk ci biir yar point yi ci nekk muñ ñàkk a yàkkamti moo ci ëpp muñ ñàkk a yàkkamti ci ki yare bañ a yàkkamti yow da nga torox yow doo baax nangam waajur boo xam ne dafay móolu doomam di ko ñaanal yàlla la yàlla toroxal loolu yëpp dem dayo la ak yàkkamti parce que yàlla comme mën nga koo ñaan mu toroxal nit ki kon war nga ko mun a ñaan mu defar ko bokk lu tax nga jàpp ne yàlla boo ko ñaanee mu defar du defar waaye boo ko ñaanee mu yàq comme la sama mbokki pël bale waxoon ñoom abu mu ne dafa ñaan yàlla mu toog ci ren garab gi rek de waaye bànqaas bi dafa waroon daanu ci sama kaw rek bànqaas bi commencé di kii mu ne ko lii rek nga man xaaral ma jug fii sax man wala ci bi daanu ci parce que nit ñi loolu dañ ko daan lépp pour nit ñi xam ne am na ci ñoo xam ne dañoo foog ne ñaan lu bon moo gën a yomb ñaan lu baax te loolu tuumal yàlla la waaw comme yow yaa ngi yore làmmiñ di ñaan te xam nga ne yàlla ngay ñaan sa doom da ngaa bëgg mu baax bul yàkkamti delli wax yàlla rek ne ko baaxal ko rek
baaxal ko rek su yàlla bu ko yàlla baaxalut ba nga kii tamit xamal ne am na lu tax yàlla def loolu xaj te loolu moo gën ci waaye yow ñaanal lu baax rek bu kenn ñaanal doomam mu torox wala ak lum la mënti def ci àddina lum la mënti wax waajur bu ñaanal doomam mu torox loolu baaxul te loolu yëpp ci yaram la bokk dégg nga waaye dafa am lu bàyyi wax suratul Kahf ba tey suratul Kahf fu mu tàmbalee alhamdulillahi allazi anzala ala abdil kitab tarbiya bu garaaw gi noonu nag ci madrasa Cheikh Ibrahim dégg-dégg bi dafa xóot bàyyi mu ne ndaxam yàlla wax na ci beneen yoon ne subhaanallazi asra bi abdihi subhaanallazi asra bi abdihi ñu bëri dañoo foog ne rañaan googu mooy gën a wane maqaama yonent bi mooy gën a wane màggaayam bàyyi mu ne déedéet rañaan gi mooy tàmbali yéegam jëm ci yàlla wàcc ak alquran mooy dayob ak ci yàlla waaw parce que waxin bi sax xool ko yàlla bi muy wax rañaane gi def ne subhaanallah dafa tagg boppam màggal boppam yooni kenn nekku ci man la yéen xamu leen ni ngeen ma war a taggee xamu leen ma man maa xam sama bopp maa mën a wax sama bopp mënu leen maa tagg man maa mën a tagg sama bopp ma jàngal leen niñ ma war a taggee booba kenn fekkewu ko yooni kenn nekku ci baatin la mu ne waaye bi mu buggee baatin boobu noonu nekk saahir nit ñi jëriñoo ko yonent boobu nit ñi xam ko rañaan boobu nit ñi tund ko nit ñi rañaan ko alquran moo daf ne alhamdulillahi maanaam bañ rañaanee ci alquran ba dugg loolu ba pare daf ne nag alhamdulillahi maa ngi sant leen yàlla sant leen yàlla comme indi na sant boppam ba pare ne sant leen sant dafay am lu ko jiitu xéewal ku ko nu mu tuddati parce que lii waral ne sant dafay am lu ko jiitu mooy daf ne alhamdulillahi lazi anzala bi mu ne sant yàlla dafa wane ne yàlla man la yàlla mooy yàlla waaye nag tey jii nii moom sant gii mi ngi jagoog wàccee gi mu wàccee alquran ci lañ ko war a sant war nañ ko sant lépp waaye bis tey bi moom ñu ngi ko war a sant ci wàccee gi mu wàccee alquran mu ne kon rañaan gi mooy dayoog mooy tàmbali ci yéegu yonent bi sallallahu alayhi wasallam parce que bu yàlla rek la waaye bi mu accès ci nit ñi ba nit ñi jëriñoo ko ba mën a tarbiyu ba mën a xam yàlla ba mën a xam yonent bi alhamdulilah la wax kon nga déggee ci ñaari yëf mooy ne tarbiya xam yàlla ci alhamdulilah la war a dekk alhamdulilah nag mooy baatu xamdu mooy lu ñu sant lu rafet ak lu baax kon tarbiya yi tamit foofu rek résultat am ak natiijam lu rek la war a def mooy lu rafet lu baax sa digganteeg say noon fekkee am nga noon digganteeg say waajur yi nga xam ne duñ ay taalibe sa digganteeg dëkkandóor yi nga xam ne duñ ay taalibe sa digganteeg jullit yi nga xam ne duñ ay taalibe lépp dafa war a rafet dëgg de kon xam-xam dafay nekk ca tàmbali ba comme diñ ko waxee woon parce que mbir mi maanaam balaa ngay wax ne dama bëgg bu weex dafay fekk nga xam mbub mu weex mooy lan nga xamee lu weex boo naan dama bëgg mbub mu bule couleur bu bule dafay fekk nga xam couleur bi ba pare soo ko xamee ba pare nag ci la lay jaral nga dem xool couleur bu bule bu ñu koy defar naka lañ koy defaree lan ak lan lañ koy defee ak lu koy indi ba mu nekk bule kon lu ma fi nekk di leen wax nusuus yi ngeen xam dama lay wax li ci biir li muy xeeñ bu ko defee nag nga dem toggal ko sa bopp waaye bi loolu amee mu jàngal la ba nga am tuuti xam-xam daf laa utal beneen yoon ci baatin comme nim la utalee yoon ci zaahir wax la téere yi nga war a jàng ak borom xam-xam yi nga xam ne seen xam-xam yi dafa ànd ak leer dafa ànd ak dal dafa ànd ak tawassul ci yonent bi dafa ànd ak nangam dafa ànd ak yonent bi daf koo saf dafa saf yonent bi naka noonu yi tamit daf la tànnal tariqa yëpp baax waaye nag moom dafa tànn tariqa ci ne man nangul naa borom xam-xam yëpp nangul naa wàllu yu yëpp parce que yàllaay maye waaye nag man suma cër ci wàllu yi mooy kon nga déggee ci ne soo buggee tarbiya tamit tarbiya rox ya foog nga am xudwa nga am ku lay foog nga tànn mu rabbi wala ñu tànnal la ku lay yar mënoo tëb rek nekk yaru te kenn yaru la waaye diggante sëriñ bi ak taalibe bi comme ne man dama koy tënk parce que li ñuy tarbi yëpp kenn mënu ko wax tey Baye dafa am lu wax Baye daf ne man Baye Niass ñaari sëriñ laa am naa sëriñ ci zahir waaye am naa sëriñ ci baat
loolu tamit dafay waneyaat ne baatin ak zaahir ñoo tolloo maanaam boo amee sëriñ ci baatin te amoo sëriñ ci zaahir daf lay indil problème nit ñi duñ la mën a jëriñu ci yow muy benn ñaar mooy yow ci sa bopp maanaam mën ngaa sànq nit ñi parce que li ngay wax mën nañoo foog ne dégg nañ ci fekk dégg bàyyi mu ne man ñaari sëriñ laa am sëriñu zaahir bi mooy alquran waat naa ci yàlla ne xawma ku ma gën a dégg alquran ci kaw si te yi tamit loolu yi tamit dama koy wax ngir sant yàlla waaye nag dama ci góorgóorlu lool mokkal ko di ko jàng guddeeg bëccëg xam nga ñun su boo bi mu ñun maanaam ñii sëriñ daara yi semaine lañuy benn kaamil la ñuy wàccee bàyyi ñaari kaamil lay wàcce parce que bu xëyee suba teel dafay jàng jukki bi mu war a jàng li mu war a jàng daf koy jàng ci bëccëg bi su koy jàng daf koy xool ak lim ko mokkal daf koy xool dafay toog di ko jàng benn teg ci bëtam di ko xool comme yàlla dafa wax ci alquran yàlla dafa wax ci ciwu xaqi alquran ne soo koy jàng bët bi koy xool dafay dañ koy bindal yool loxo bi jàllar bi daf koy bindal yool làmmiñ bi wax dañ koy bindal yool nopp bi dégg dañ koy bindal yool kon moom moo tax moom daf koy jàng di ko xool ngir jël yool ba jox cëram yëpp yool bi waaye tamit ngir barkeelu ci su guddee daf koy tari lim jàng ci bëccëg bi bu guddee daf koy tari xam nga bàyyi ni mokkale alquran bàyyi bu toogoon juróom fukki at tariwut alquran du ko fàtte parce que misaal bi mooy wax na ko imam Assane benn masala bu mu koy wax ne ko mu ngi téere sàngam ci safxa sàngam page sàngam mu dem mu ne ko est-ce que xam nga doom ban at la kañ laa gëj a xool téere boobu mu ne ko déedéet mu ne ko ñeent fukki at a ngi ni xoolu waaw ku mën a toog ñeent fukki at xooloo téere sàngam ba pare te fat masala ba safa ba mu nekk sa fàtte nga ko kon alquran ji nga xam ne yow jëmmi alquran nga doo ko fàtte waaye nag terewut daf koy jàng suba di ko tari loolu yi tamit beneen leçon koy jàng safóoréem yi sax danañ la wax ne la léeg-léeg bàyyi xat ne jibril wala baraam wala nangam wala jimba jóg taalal oto bi ñu dem ñu wër def nii mu ne tournel muy tourner rek ba ñibbi siyaat moom chauffeur bi dafay comprendre ne bàyyi dafa war a jàng jukkeem bi te nit ñi duñ ko bàyyi mu jàng ko mu génn taal oto bi di wër ba jàng ko ba pare ñibbi siyaat est-ce que loolu tamit ci tarbiya la ko maanaam yow yaa moom sa néeg yaay kilifa gi yaa ilif ñëpp koo ci ne woon génnal ci biti bu fi ñëwati gannaaw fii ba gannaaw suba dafay tiit waaye nag dana dem loolu lay def nga toog sa néeg mënoon a wax nit ñi ne may leen ma jàng génn leen ma jàng ba pare wala noppi leen yéen a bëri wax waaye nga rus nit ñi ba waxoo leen dara daal di génn yow bàyyi leen ñu toog sa néeg di la xaar ko nga jox leen reer ak luñ dépensoo yow nga génn di taxawaalu ba jàng alxuraan ji ba pare ñëwaat bu fekkee ne bàyyi mooy yarkat te noonu la meloon kon yarkat yëpp war nañoo xam ne am nañ problème wala dese nañ ay jéego yu ñu war a doxal mu ne sama sëriñ ci baatin mooy kan mooy Cheikh Ahmad Tidiane waat naa ci yàlla ne benn gendeeku boo xam ne nii tàggoo naag moom amut du ma tàggoog moom benn gendeeku subaak ngoon ku teg bëccëg laxasa bi laxasa maa ngi nekk ak moom loolu nag leneen waaye Baye am na lu mu wax nee na nit ki bu dee jullit la xas ba wax ashhadu an laa ilaaha illallaah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah diggante fi mu waxee ashhadu an laa ilaaha illallaah wa anna muhammadan rasulullah ba fi muy dee acte bu mu def rek jëf ju mu def rek dafa war a bokk ci firi ashhadu an laa ilaaha illallaah nangu naa ne yàlla rek kay dëgg nangu naa ne yàlla rek fi nekk wala moom mooy ci fi nga toll yow ci ni nga ko mën a déggee mu ne loolu sa dund bi yëpp dafa war a nekk ci dëggal loolu dafa mel ni ku doon jàng defal nañ la théorie léegi pratique bi moo ci def mooy li nga jàng noonu xam ko ba wax ko nga di ko jëfandikoo waaw booy wax ak nit sax nga fàttaliku ashhadu an laa ilaaha illallaah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah mooy nga fàttaliku yàlla kii jaamu yàlla la tey tamit niñ ko war a defee yonent bi jàngal la nga fexe ba moo tax amoon naa fi benn problème benn ansaaru diin bu Dakar mu koy wax bii ngir ñum tudde ci ngir mu nekk méthode boo xam dañ koy jël ñu xawoon a am tuuti jafe-jafe ma dem fa ñu ne ma waaw nangam ñoom ñu ñëw toog ñaari camp yi nga xam ne ñoo kii ku nekk bugg a nekk di wax
lii la ma def ba ma defee lii nangam karab ñëpp wax ba pare noppi su ma noppee ki waxoon ba pare ba foog ne wax na ba ma war a koo merle su ma noppee dafay foog ne kon li mu wax dafa doy dafay yokkaat idéaat yeneen yuy tax ma fexe ba pare mu dégg leen ñu wax ba pare man leen pare ngeen ñu man leen man am naa lu gën a yomb loolu waaw waxuma la leen bàyyi dëgg-dëggal sax man bàyyi dëgg-dëggal bi ngeen xam tudd ko ci seen roxo yi waxuma ko waaye photo bàyyi bii rek bu ngeen di réunion te dégg leen ko ngeen teg ko ci seen kanam di ko xool ñu ne ma xay ba mu yàgg ñu ne xay seetlu nañ li nga wax bi man leen wax dëgg su fekkoon ne bàyyi photo mii rek bu ngeen ko tegoon di ko xool dana leen fàttali ne bàyyi ngeen di liggéeyal kon du ngeen mën a jote waxuma nag bàyyi dëgg-dëggal bi ak bàyyi bi war a dem ci seen roxo yi bu ci demee doo fi nekk doo fi tal di nekk di xulo waaw doo ko tal kon ñu toog mu yàgg ñu ne ma li nga wax ay dëgg te loolu moo defar affaire ba dëgg kon ñun bàyyi mu ne tundi jullit bi mooy nay firi ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadu rasulullah ni mu koy waxee ci làmmiñam mu defee ko ci jëfam ci waxinam ci digganteem ak boppam ci digganteem ak waajuram digganteem ak soxnaam ci digganteem ak doomam ci digganteem ak jëkkëram mu teg ci ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadu rasulullah mooy yaa wax ne man jël naa engagement ne yàlla rek kay dëgg te ni ko yàlla waxee nam ko bëggee noonu laa koy defee soo juumee nag nga xam da ngaa juum nit mën ta ñàkk juum léegi nag su loolu amee nga dem ma ne la nag léegi maa waxoon naa la ne dugg te mi ngi bëgg kon nag léegi damay conclure su fekkee ne wax nañ rabb mooy lan ak yar mooy lan ak kii yare mooy kan léegi bu boobaa nag li ci teg mooy suñ la yaree ba pare daanaka wax ji leeroon na waaye dañ koy tënkaat moo baax rek ci contrat mooy natiija bi mooy lan résultat bi mooy lan en tout cas Baye Niass bi nga xam ne moom mooy cheikhul murabbin mooy murabbil murabbin moom ba mu àggee ca njolaxtaanam xam nga lu mu wax wa hadha al abdu fanin laysa fihi baqiyya wa ma huwa illa ahmadul muhammad jaam boobu waa jooju ñu daan wax Ibrahima Niass ngeen xamoon ko mu rafet lool baax lool am teraanga lool am xam-xam lool dëgg nag yooyu yëpp baaxoon na waaye nag malheureusement pour kooku disparaître na dem na dee na amatul Baye moo wax ne dañ Baye moo ma ko jàngal mu ne Baye mu ne Ba Kabir Faye moom la ko Baye bindal ne ko bindal ne kuntu za wujudin wa ilmin wa malin wa jahil fa asabaha i'sarun fihi narun fa tarakat fala rajaat loolu mooy natiija mooy résultat wu tarbiya ci école Baye mu ne ko bindal ne man Baye Niass mii bés kuntu za wujudin nekkoon naa di koo xam ne yëg naa ne maa ngi fi yëg naa suma nekk yëg naa sama bopp xam ne man góor laa comme góor ñëpp maa ngi fi waaw ku wax ma wax ku wax ci xam-xam ma wax ci xam-xam dégg nga bu ma génnee ba ma ne tël ku ma gis dana xam ne kii yàlla bind na ko te rafetal na su ma waxee sama wax dafay neex su ma jëflanteeg yow nga xam ne nit ku ragal yàlla jëflante nag yow mu ne waaye gannaaw gi dama góorgóorlu ba am xam-xam góorgóorlu naa ba bokk ci borom xam-xam yi nga xam ne bu ma waxee nga xam ne man xam-xam am naa xam-xam waaye góorgóorlu naa ba am alal dama ko dencut waaye boo demoon léegi bañ wax la ñaata hectare la Baye doon bay man ki ko njëkk a wax bi mu ko waxee bi mu ne ñaata hectare dama ne lii naa noppi parce que daal suma xel mënu koo nangu te bugguma ko wit gannaaw gi dem naa ba xam ne li mu wax noonu Maam Alaaji Abdoulaye moom moo sunnaaloon ci këram moo waxoon moom Maam Alaaji Abdoulaye wax ko doomam yi ne leen man alaaji musuma lekk asaka te kenn musu ko lekk sama kër musuma lekk asaka te kenn musu ko lekk sama kër bu mu tax nag yow nga miskin amoo dara ñu jox la asaka nga ne alaaji mos ko lekk asaka te déedéet alaaji dafa wax ji nag dafa am dafa am sew-sew man musuma lekk asaka kenn musu ko lekk sama kër te pourtant Maam Alaaji soo ko xamee ci jamonoom mboolem ñi dendoon ak moom te nekkul woon sax ay taalibe dañoo óolu woon diineem ba óolu mandoom ba nga xam ne maanaam asaka ñoom dañ ko daan dajale jox ko ne ko yaa ñu gën a xam niñ ko war a joxe maanaam kërëb da daan fees del ak asaka mu ne waaye mosuma koo lekk sama njaboot mosuñ koo lekk xam nga loolu li ko waral
mooy moom dafa liggéey ba njabootam gi am luñ lekk ba soxlawuñu asaka duut daf leen koy xañ ci kaw ñàkk déedéet dafa fekk ne moom am na lu mu dundee ba soxlawut lekk asaka Baye jaar na ci yoon boobu Baye Niass maa ko dégg mu ne man Baye bokk naa te loolu dama yaakaar ne daf koo wax rek ngir tawaado mu ne bokk naa ci sëriñ si nga xam ne ñoo njëkk a indi mbayam gerte ci Saalum xamuñu woon mbayam gerte bay dundee lañ xamoon tubaab bi moo fi indi mbayam gerte bi mu ko fi indee jox ko ay nit ay échantillon nit ñi ñemewuñ ko woon ay borom barke benn ñoo ko daan bay pour am tuuti xaalis maanaam jaay parce que booba xaalis amut liquide nii xaalis amutoon jamono boobu da ngay am dugub jox ko ki am ceeb mu jox la ceeb nga jox ko suukar mu jox la dugub noonu lañ daan def xaalis bëriwutoon nit ñi amuñ ko woon léegi benn yi nga xam ne danañ doon bugg a am xaalis nii di ko téye ñoo daan bay waaye daanuñ ci bay lu bëri waaye mu ne ci jamono colonialiste yi laa bay tooli gerte yoo xam ne dafa rëy rafet ba tubaab yi dañ daan taal seen oto yi ci jeexitale nawet bi ñëw di xool si rafetaayu kii tool yi dégg nga de Baye def na tool ca Richard Toll Ross Béthio def ko fii ci Kaolack keroog bi ñuy góob toolu Kaolack bi toolu Richard Toll bi moom histoire la bu gudd boo xam ne bu rëy rëy la moo tax kuy wax rek xamoo li ngay wax keroog maa ngi dégg Cheikh Seck wax ci Seyd Cheikh Mountakha doomu Baye lu garaaw mu ne bi ñuy njëkk a dem Richard Toll Ross Béthio ñoom Richard Toll lañ daan wax di fa ñi njëkk a dem yóbbu pour defari pour kii bi maanaam route affaire ba pour defari tool yi ñoom bi ñu wàccee dañoo fekk foofu fees del ak ay kii àll la boo xam ne nii daal dafa bëri ay garab bëri ay nangam gaa yi njëkk a wàcc bi balaa ñuy wàcc oto bi xam nañ ne fii dafa bëri gaan maanaam ci biir oto bi rek soo wàccee rek da ngay gis gaan yi te foofu lañ nar a fanaan te guddi la mu ne boobu Cheikh Mountakha mi ngi nekk xale Baye yebal ko ne ko àndal ak ñoom maanaam Baye bi nga yebal taalibe yi fa ñuy dem dafay guddi dafay garaaw doomam la jël ne ko àndal ak ñoom pour ñu xam ne jëluma sumay doom làq leen sànq taalibe yi muy benn yar ne mu sëñ Mountakha mi ngi nekk xale waaye bi ñu agsee gaa yi ne fii dafa bëri jaan mënuñoo wàcc mu ne wàcc leen man maa ko garan fii jaan du fi matt kenn tey mu ne jaan du fi matt kenn maa ko garan kooku amul téléphone pour oo Baye amul benn jokkalante boobu jokkalante yomb mu ne waaye dem nañ fa ba ñibbisi waxuma sax bés booba waaye Richard Toll ci boppam ci tool ba jaan musuma matt kenn te agsi wut sax ci Baye dégg nga de keroog Ahmed Bassirou Kounta moo doon interviewé Baye dafa laaj Baye kenn laaj ne ko Baye kat man damaa gis ne yow maanaam ni nga sonnee ci diine ak itte ji nga def ci diine ak loolu jaaxaluma parce que ku xam sa martaba ci diine dana xam ne nga liggéeyal diine loolu sonn ci du jaaxlew waaye damaa gis ne lu li ngay daj ci diine ji pour taxawal ko lu mel noonu ngay daj ci àddina bi pour liggéey ma bëgg nag taalibe yëpp xam itte ji ngay def ci liggéey ak ut dara te doo ko denc lan la déglu bu baax a baax Baye ne man li ma bëgg man Baye mooy képp kuy roy ci man moo xam ngay taalibe wala nga nawloo suma xam-xam di ko xool wala suma jikko nga njëkk a xam ne diine ji muy diine lislaam du diiney xaaraan du diine yéeg ci kaw nit mu yor la waaye diiney liggéey la mu ne loolu rek laa ci jóg kon ki wax loolu su la waxee ne man amoon naa alal war nga koo gëm jusaawa juudin wa ilmin wa maalin wa jaahid mu ne waaye wa jaahin tamit amoon naa daraja ju mag a mag a mag parce que suma juddu may na ma ko suma xam-xam may na ma ko dégg nga suma itte ci nit ñi ak tabe ci nit ñi may na ma ko dégg nga suma jëflante ak nit ñi may na ma ko ba am naa yàlla may na ma daraja nit ñi bëgguma wa jaahid mu ne waaye dafa am lu xew suma juddu boobu suma xam-xam boobu suma alal jooju suma personnalité boobu ak suma kii boobu noonu dañoo toog rek benn ngelaw ñëw xaw ma fu mu jugee ngelaw li dafa ngelaw calweer lu ànd ak safara lakk sama juddu ba lakk sama alal ja lakk sama xam-xam ba lakk ma man existé tout te mu ne maa ngi ñaan yàlla loolu mu lakkale yàlla bu ma ko amaat yàlla bu ma ko amaat
bàyyi moomu may waaj a tëj moom laa wax ne la bi mu demee ba àgg ci jëmmi xam-xam te moo ko waxal boppam lu mu wax daf ne xat xasanii bil ilmi wa tasrif in qultu kun yakun bila tasrif lakinnani taxastuhu wakilan te adduban faxtaarani xalil mu ne may yàlla moo may jaarale ko ci xam-xam xam nga nag ba tey xoolaatal xat xasanii bil ilmi tasrif soo ko ñëw tasarruf xam-xam la jiital wane ne tasarruf bu la ko yàlla mayee nga am sañ-sañ te amoo xam-xam da ngay dugg ci loo xam ne sa yoon nekku ci parce que iblis amoon na xam-xam amoon na maqaama yéeg ci yàlla xam secret yi yéeg yëpp doo jinne la dem ba bokk ci malaaka yi waaye kii ngat moo ko yàq di dugal bakkat moo tax tasarruf ak am xam-xam dafa baax mu ne yàlla jaarale na ba ci xam-xam di ma may xam-xam ba mu ne wala abdu qad laqiya aynal ilmi wa jaahu al iznu bi duni wahmi maanaam man sama xam-xam bi ak joxe xam-xam dama ko lambatuwut dama am ndigal te dama dox ba daje jëmmi xam-xam ja nag yaay koy firi nangam mais boo jaaree ci bàyyi da nga xam ne jëmmi xam-xam moo yonent yàlla sallallahu alayhi wasallam mu ne yàlla may ma xam-xam boobu di mag di ànd ak leer gi di dem ba nga xam ne yàlla may na ma am kattanu su ma bëggoon dara mu am dama koy wax mu am waaye am na benn jamono boo xam ne ñëw nañ ne ko taalibe sàngam dee na mu ne waaw loolu mënul am kañ la ci sama diiwaan man sama diiwaan kañ la ci nit daan dee te duñ ma ko yëgal waaye bul defal ndànk de ba ma mujj fa ma àgg fa may mujj nga xam maanaam loolu yéeg la waaye boo yéegee ba pare nooy def xam nga am na benn jigéen bu ñëwoon ci El Hadj Abdoulaye mii mu bàyyi di ko jàmbatal kilifa mooy jëkkëram mu ne dafay tas mu ne ko mu di ko jéem a waar mu ne ko non waa ji daf maa faaleetul daf maa fonkatul daf maa lii dangam El Hadj Abdoulaye ne ko man mënuma laa aye tas soo buggee tas waaye danaa la laayee biir mu ne ko gis nga ku yéeg ba àgg foo xam ne nii maanaam foofu mooy dayoo bi yéeg da ngaa war a defar sa toogaay te téyendiku parce que wàcc daf lay yomb yéen ñu doon wax tarbiya ngi noonu xam nga loolu mooy lan garab gi sax soo ci doon yéeg bi mooy gën a yomb parce que booy yéeg da ngay téye bu baax teg sa tànk bu baax di dem donc doo gaaw a daanu parce que da ngay téyendiku bu baax mais boo àggee da ngay toog nag moom boo ko toogee te téyendiku woo defaroo sa toogaay da ngay daanu loolu mooy yéeg ci yàlla loolu mooy xam yàlla dégg nga de lu ma doon wax sax mu ne yàlla jox ma xam-xam boobu di màgg la yafta ale di màgg ba ma àgg ci secret yàlla yi ba nga xam ne kun faya kuun yàlla xamal na ma ko jox na ma ko mënoon naa koo jëfandikoo bu ma waxee dara ne ko nekkal dafay nekk bilaa taswifi amut sëw fa du amut xaaral ba suba amut xaaral ngoon amut dana am dafay am ci saasi mu ne waaye laakin na nii rek wax naa ko benn borom xam-xam Oustaz Aliou Ndaw mu waat ba ci guddi gi ne ma laakin na nii ji daal ni nga ci taxawee ma ne ko déedéet laakin na nii yàlla daf ma cee yëkkiwal benn xam-xam mooy yàlla bàyyi bi mu waxee ne xat xasida bil tasrif in kun yokkun bilaata mënoon naa wax ne lakinnahu mooy waaye daf ne waaye man mii lakin na nii ba pare feddali ko mooy lan mooy bàyyi mu ngi lay wan ne la lakin na nii boobu li muy tekki mooy li may yëg maqaama yëpp maa ngi xammee sama bopp xam fi ma war a yem xam man may kat xammee darajaay xammee maqaama yi suma bopp réeruma benn yoon dama ko xam ba pare dama tàkkiit xammee sama bopp suma bopp réeruma benn yoon ci biir maqaama mu ne waaye ñàkk sama maqaama réer ma mooy lan mooy bi ma yàlla mayee loolu yëpp ba pare dama ko dajale yëpp ne ko yooyu yëpp sa mbaax la rek ak wan ma xanaa nag waa ji doo ñëw ci këram mu ne la sama kër gi noonu yaa moom kër gi lépp a ngi nii dara umpule ci kër gi tax alal dum toog nga dum denc nga lekk jabar ju wax nga pes doom ju wax nga pes boo ko daf lay génnee kër gi wala nga dem songu soxna sa nga xam ne mooy nattoo indi ko problème am na benn xam naa ne reeloo na waaye lu am solo benn waaye muqaddam la en tout cas mbooloo la jiite daal
xaj na xaw ma bu mu jiitee mbooloo taalibe bi moom li muy gis si sëriñam moo ko xam-xam la wala leer la wala nangam ñoom daal ña ngay sikkar ña ngay wirdo ña ngay def seeni topp ña ngi nangam wax dëgg yàlla waaye sëriñ bi am na jabar soxna su ndaw soo xam ne daal xam naa nattu sëriñ bi ndaw si tamit am na kii bu toll ni moom dafa ñëw wane ne moom jabar lay dox affaire di sëriñ bi yoonam nekk ci moom daal respecté na kii bi mu ngi koy topp waaye moom dafa nekk en tant que jabar nekk fa en tant que talib ñeme na koo fekk sax ci biir mbooloo mi mu kii mu ne ko kaay di wér doo mu ne ko kaay wala mu naan ko ay kii nangam jàqee anteeg moom mu naqadi taalibe yi jub waaw kii ni mu def sëñ bi nangam ak nangam ma ne leen sama waay yéen def leen li imam Shafi waxoon nee na ñu bëri seen problème mooy dañuy xoolee juumtey nit ñi dañ koy xoolee ci place yàlla dañuy toog place yàlla di xool njuumtey nit ñi yàlla moo am sañ-sañu nga juum mu jubbanti la wala mu def la nag waaye yow sa place ci xool jaamu yàlla bi mooy ne lii ko dal mënoon na laa dal nga mën koo suturaal wala nga mën koo jubbanti wala nga mën koo ñaanal yàlla loolu mooy sa place mooy place yi doomu aadama mais foofu du place yi sanctionné nit ak nit dootu baaxate wala nangam loolu place yàlla la bi ma leen déggee ñuy wax ma ne leen sama waay te ngeen a bàyyi te ngeen a jël ci sëriñ bi da ngeen soxla te ngeen bàyyi ko jabaram ji ñu ne ma non kii nangam ak nangam ñi leen ngay def dog ñi ngi provoqué ndaw si man leen waatal naa leen ci yàlla man d'après li ma jàng nii li ma gis nii gis nga ndaw si bu génnee kër gi yóbbuwaale xeli sëriñ ñu ne ma luy loolu xay mu ne waa baax na dem leen rek ñu fexe ba génnee xale ba kër gi xale ba dem këram sëriñ ba këram dafa am kilim am lépp dafa sedd buy ndaw si deful dara nangam ak nangam ndaw si kër baayam wala kër yaayam yoo yaa ngi leen di bëgg a rey ndaw si dem kër papaam toog fa sëriñ bi guddi dafay bàyyi nit ñi ñuy wirdo di def seeni dog mu dem toog ca buntu kër ndaw sa yooyu di ko matt muy wirdo xelam mi dem na wala dem alors ma ne leen li ma leen waxoon ngi nii bàyyi leen li ngeen di def waaw moo tax nit ki moom ba léegi maa ngi firi laa kii na nii waaw nit ki dafa war a xàmmee boppam waaw xàmmee boppam xam lim mën ak lim mënut boo buñ ne tëb nga ne xal da ngay tëb booy tëb da ngay tëb loo xam ne xam nga ne boo ko tëbee boo wàccee ànd ak jàmm waaye loo xam ne boo ko tëbee boo wàccee naan lan moo damm ci man loolu jaru ko loolu yëpp dem dayo la mu ne bàyyi mu ne bi ma defee yàlla loolu delloo ko ay yëfam ba pare def ko wakiil mu ne bu ma neexoon du ma ñàkk dépense te damay toog ba du ma am lu ma dépensé bu ma neexoon du ma ñàkk essence damay toog ba amul lu ma essence bu ma neexoon waaye yooyu yëpp dama ko delloo yàlla bàyyi ko lu mu def rek nangu na bàyyi moo toog benn bis di jàngale doomam bu ndaw ñu ñëw ne ko dee na mu ne yóbbu leen ko xale bu ndaw la yóbbu leen ko te ñëw ñu toogaat ba mu yàgg ci jotaay bi ñu ne ko keneen dee na mu ne yóbbu leen ko te ñëw ci jotaay bi jeexee muy xool nit ñi xam ne nit ñi jaaxle la mu leen déedéet man xàmmeewu ma bisi ngénte ak bisi dee yéen a ko xamee man xàmmeewu ma ko yëpp bii jógee ci yàlla bii dellu ci yàlla rek waaw te yëpp yàlla jëf yàlla la waaw isa kanat al aqdaaru min malikil mulki parce que yaa ni indi maa yasurru wa maa yubki mu ne su ma xasee ba xam bu wér ne dogal yi ci yàlla lay jógee lii dal nit ñi ñuy jooy ak lii dal nit ñi ñuy ree man xàmmeewu ma ko man lépp lu jógee ci yàlla rek laa koy jàppee min ne ko yàlla waaye am na beneen di xam nga nee naa la bàyyi am na benn jëmi jamono mu ne suma diwaan bi naka la ci di dee te yëgum ko loolu kañ la daan xew loolu amul gannaaw gi ñëw ne ko deewul mu ne loolu mooy mën a ne nga ne xéem waaye dafa am leneen lu mu waxaat gannaaw gi am gannaaw gi lu mu wax bàyyi moo wax mu ngi ci kaset yi mu ne dafa am jëmmi jamono boo xam ne dafa daan dégg borom xam-xam yi di wax ne dafa am géej bu nekk ci diggante asamaan ak suuf bokkut ak suuf si ci diggante bi la nekk mu ne bàyyi man jamono boobu dama daan wax ne bu géej amoon ci diggante asamaan ak suuf man ma gis ko man te gisuma ko mu teg ca ne waaye nag loolu ba may ndaw laa ko daan wax léegi dootuma ko wax ba may ndaw dégg nga ba may ndaw laa daan wax loolu mu ne loolu ba may gone laa ko daan wax loolu moom sañatuma ko wax fi mu ne loolu la bàyyi loolu mooy tar bu mujj bi nag li may tëjee mooy la bi gën a bi bu garaaw mooy ba mu demee Nigeria demal fa boppam yoon boo xam ne moo téye cartable boppam bi amul ku ko téyel cartable mu dem taxaw ca buntu kër buur ba ne waa ji
man maay sëriñi buur bi waa ji di ree ne ko sëriñ bi buur bi amul sëriñ moom mooy sëriñ bañ dégg coow li buur bi ñëw raam ñu dugal ko fa mu am fa ay fan dem ñibbi bàyyi fa kaashiful albaas ñu liir ko ñëw topp si ko yëf yi di dox di màgg di màgg di màgg di màgg ba bàyyi demaat Nigéria dem boo xam ne ba mu demee ba tiim aéroport bi tour de contrôle bi dañoo jox aviateur bi ndigal ne ko na defaat ñaari tour pour ñu am jotu mën a organiser nit ñi parce que amul fu mu wàcc accident ba war a wàcc ñu ne ko defaraatal ñaari tour pour ñu mën a xàll géew bi pour avion bi mën a wàcc gis nga fa mu jógee bàyyang ca Koosi Ba Omar Fati Diallo mu ne dañoo nekk Koosi bu saarun arifina ñi ngi ñàkk ñi ngi xiif ñi ngi mar ñi ngi rafle addina bi yëpp di leen xeex tubaab bi gouvernement bi nangam ak jullit ñi nga xam ne comprendre uñu leen ñu jaaxle mu di leen xool ba mu yàgg mu ne leen yéen a ngi jaaxle ci seen ëllëg ak fu ngeen di mujj mu ne pourtant man day bokkuma ak yéen man maa ngi gis ne balaa yàgg danaa leen mbokkaleeg addina lépp ku ñuul ak ku weex Ba Omar Fati Diallo mu ne ba ko Baye waxee moom fenn rek la mënoon sukkandiku ba gëm ne li Baye wax la mooy moom xam gi mu xam ne Baye lu mu wax rek noonu waaye amutoon benn mandarga buy wane ne loolu mën naa nekk waaye déglu li ma lay wax de nga nekk ci dëkk rafle am benn mbubu sëriñ daara di jàngale kii bi kenn naw la nga yore benn ñaari élève ñu di la sarax ku lay jox 100 francs sax foofu ne daf lay sarax ngay dem di dem ba yàlla ñëw nga tabax kër am oto am ay soxna yëf yi dox parke bi ñëw ngay tukkee ka ñëw fàtte sa bopp laakin ne nii waaw bàyyi mu ne bi ma wàccee nag ci aéroport bi ba gis nit ñi damaa wax ci sama xel ne ayna za cheikhu lazi taanu lahu riqaabu kulli jahbazi wa ayna barhaamu wa ma barhaamu hatta fanaw fi hubbihi waxaamu mu ne man jaaxle naa di sëriñ bii ñuy wax Barhama Niass nga xam ne maanaam borom maqaama yu mag yi président yi ministre yi nangam borom daraja yi milliardaires yi borom jittu yu mag yi ñëpp ngi tëdd ci suuf ngir màggal ko sëriñ bii mooy kat anam moom boppam lay laaj anam xam nga loolu tamit beneen question la boo xam ne lu jar a jàngat la yéen ñiy jàng war ngeen ko jàngat ay na Barham kuy laaj ci boppam ay na mi ngi mel ni waa ji philosophe bi nga xam ne bëccëg lay dox ci mbedd mi yore tos lampe tos ñu ne ko yow looy seet mu ne nit lay seet nit lay seet digg bëccëg mu taal lampe te gisut nit waxin la mu ne ay na Barham waaye Baye dafa posé ñaari question ay na Barham woo ma Barham daf ne ana Barhama mi nga xam ne mooy sëriñ bii nga xam ne moo indi coow lii buuxante bii ñëpp bu ko laal ba mu yàgg mu ne déet question bi sax du ana Barhama waaye luy Barhama la wax luy Barhama pourtant ñu bëri dañoo foog ne tontu ko waaye tontu na ko de bàyyi du bàyyi xel yi ñu nax noonu dem tontu na ko de nit ñee ko xamul de xam nga tontu bi mooy fan mooy bu ne bi mu ne ko wallahi law laa annani fanaytu fi hubbi cheikh fi hubbi ahmada xayaa an mit mu ne maa ngi gën ci yàlla de bi ma gisee mbooloo mi ak tëlli ji ak nangam ak niñ ma bëggee niñ ma fonkee man au lieu que sama bakkan bi yëg boppam man dama rus dama am kers ci yàlla kersa googu noonu àgg na ci mënoon na maa rey su taxutoon ak ci saa si damaa fàttaliku ne lii yëpp ci barke Cheikh Tidiane laa ko am ak donn ko ak sol mbubbam doon ko maanaam lii Cheikh Tidiane la du man mu ne bu taxutoon ak loolu kersa man na maa rey loolu bokkut ak man rek maa ko xam yàlla kenn xamu ko fii suma nangam suma xam nga bokkut ak loolu mu ne maa ngi gën ci yàlla ne xam nga loolu nag pour ma tëj lu mu lay fàttali ak fu mu lay yóbbu nga xam Baye mooy kan wax naa ko keroog ci benn jotaay fële ci jotaayu sëñ Dramé bi ma ne oote maqaama yi bëri waaye nit ñi sax dañuy tiit ci ku ne maay xalifa Baye di tiit lu tax muy wax ne maay xalifa Baye jàpp ne martaba dana ko dal te moom balaa muy wax maay xalifa Baye maay yàlla lañu ko wax maay yàlla moo gën a garaaw waaye problème bi mooy ba nga doonee yàlla est-ce que yoro nga jikko yàlla
ba nga doonee bàyyi est-ce que yore nga jikkoy bàyyi loolu mooy coow li xam nga kuy oote ne man maay diw te yore woo jikkoom jarul jël marto di ko dàqee moom fen loo na boppam ba pare wala jaru ko waaw bàyyi dafa rafet loolu nga ñaaw ba bugg a dee bàyyi rafet jikko sa jikko yi ñaaw te waxuma ñaaw boobu maanaam ñaaw mooy ñaaw jikko sa wax rafetul say tabewoo boo demee ci Kaashiful Albaas sax Sëriñ Aliou wa ngi wax bàyyi ne Chamaa'il Qudsiya maanaam dafa yore jikko yoo xam ne jikko yàlla la bu mu la jaaxal nag ne nit ku yore jikko yàlla déedéet maanaam yàlla moom amul fu mu dalee ak fu mu commencé maanaam usine ba ci misaal ma jox la benn misaal usine ba buñ ne yére bu weex wala jasneer usine ba lam ca yore boo ko tàllalee fii ba Dakar ba États-Unis dafay mën na koo numtile mën naa ëpp 1000 kilomètres buñ ko tàllaloon nii waaye yow boo ci loolu usine ba moo ko moom loolu la ci am waaye yow boo ci amee benn mètre kenn mën naa wax ne amoo jël c'est ça le problème loolu rek la waaye loolu la mu ko defee nag kon loolu mooy affaire dellu siyaat yore ji koy bàyyi moom ba mu àggee fa mu àgg ba ne man àgg naa ci yéeg ci xam-xam daf ne man dama fee nekkatut kuy seet Cheikh Tidiane boo ñëwee da nga ko gis ci man kuy seet yonent boo ñëwee da nga ko gis ci man mais man existé tuma kon léegi li muqaddam bi bu àggee ci maqaama dafa war a taxawaayu bàyyi kuy seet bàyyi boo ñëwee gis ko ku doon seet Aliou Diagne boo ñëwee dootu ko gis wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu لا يصلي وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم Ruuxul Adab TV xam ak xamle jàng ak jàngale yeewu yeete Ruuxul Adab TV mooy dundal xol yi